carrément ñun ñi patriote lañ ay patriote lañ 100%. waaw ñun ni nga doon Sonko diggantaan Ndiaye neexul bu ñu sañoon nga jubóog Sonko ngeen ànd liggéey. waaw mooy yoon sax bañu. waaw damay laaj dara rek ci fan yi depuis 10 derniers jours yi lépp lu féexal sa xol lan moo ko waral du waxtaan dafal nank rek dafal nank rek lan na ko waral du waxtaan moom laa ko waxoon na ci jël benn déet du diil diil du amul diil waxtaan xoolal déglu ma waxtaan déglu ma rek xoolal xam nga nag waxtaan warul doon waxtaanu xol waxtaanu xel déglu ma rek moo wax la xam nga fi àdduna la yow gisoo yàlla man gisuma yàlla da ngaa am sant ma am sant Sonko am sant ba ñuy bokk ci coalition leen kaay la ñu dem waxtaani dañ ko foofu waxtaane ci biir ñoom ñu ne demuñu ñu dem du noonu ñoom tey lépp lu ñu am te muy féexal seen xol c'est parce que waxtaan moo tax ñoom ñu am ko donc ñun lu ñu leen waxoon ñoom ci loolu la ñu gars yi mujjee ci waxtaan même bi leen waatee te demuñu maanaam booy waxtaan da ngay waxtaan nit dëgg Macky Sall bu la wooyee ci waxtaan am na leneen lu làq ci ginnaaw Sonko ci ay raison la ma di tegee carrément waaw ñoo far ci yow mais nag day gën a kii quoi tamit dañoo gis suñu bopp ci yow xam nga tax ma leen na ngeen jiital seen xel yi ñun suñu yàlla mayulee ñu dem second tour yéen la ñuy voté bu leen fi yàq dara lépp xel mooy xeex du xol non du xol mooy xeex xel mooy xeex waaw bu wax jeexee ba jeex fay rek lañ xam sama waay man damay xeexal Sénégal ñu ci bëri tey nekk di woon politique tudduwuñu sax ñun kon nag bisimilah mooy loolu te dinaa kaso ñetti yoon ngir Sénégal loolu am te xoolal da nga am mérite kenn musuma dëgg ma jooy da nga am mérite man dama lay wax am yàlla mooy buur ñàkk yàlla mooy buur kese ñoo far ñoo fara